kontaan naa ci sama teraanga bi nga xamante ni suma bàyyi El Hadj Ndiaye daf ma ko defal tey muy teraanga bu rëy rëy ci ma jërëjëf bàyyi Sala Ndiaye bàyyi Abdou tut na ko gudd fan El Hadj bokkum yaay Baba Maal loo dund doyul El Hadj Ndiaye jërëjëf ma ne bu jeexee jeex je précise que directeur de cabinet, Monsieur Matarba, est là ce soir. La famille sportive est là ce soir. Le maire de Niandam, jërëjëf El Hadj Malick. vidéo s'il vous plaît.
yow sama waa ji Wally est-ce que yéen a ngi cool est-ce que yéen a ngi cool inshallah ak yéen dina yëkkal jamono suba ñu ngi fii ci Fouta de dégg na xam ngeen loolu est-ce que suba fu ñu jëm suba ñu ngi Aram suba ñu ngi jëm Aram c'est ça waa Aram maa ngi ñëw suba inshallah bu ñu fi yàlla bàyyee ñu fekkee ko inshallah suba maa ngi ñëw Aram bu neexee yàlla bu soobee kii may dinaa yëngal jamono Sama mama di mon gendal
dellu ko li nga wax léegi dellu ko li ko way sama mama dama gënal bu ma yaram ñi fi nga tamee ñan mon sama kaaro ñan biran dem Il a une voix extraordinaire. Maria Sin, may sabi kay Maroy Dino, ñoo bokk baay siw du jàmmi borom sa baay ni nee na siw du jàmmi borom wàññi bala ko muñaloy muñale elas liberan la ay rongoñ menu mo la ñu jaamu moo ma ñu ñaan moo ñu na toog waaye dina way sama nijaay asma liggéey aso asma liggéey jabanda yaga maam yaga re korte guna mooy bàyyi dana baale waa korte guna sharama na fayya Amadou Fassel yaay groupe de bi Kunjung bailar Baifal muridullah Kita terbeli cinta
Est-ce que yéen a ngi cool? Est-ce que yéen a ngi cool? Wally. Ah, da ngeen cool de. Waaw, da ngeen war a cool. Wally. Wally. Monsieur le maire. Ah, sant bi am na maanaam jërëjëf. Xam nga jeunesse. C'est bon. Jeunesse soo bëggee ak ñoom. Foog nga wàcc de 25%. Foog nga wàcc de 25%. Mani, li may wax nii daf ma ñor s'il vous plaît. Li may wax daf ma ñor. Jeunesse soo bëggee wax ak ñoom. Il faut nga wàcc de 25%. Xool li nga xamante ni bëgg nañ ko nga dimbali leen ci su ko defee boo nee dama ne ñu mën laa déglu waaye jeunesse boo xamante ni mënoo leen dara amoo loo leen wax loolu yàlla dëgg li nga defal xale yi man kontaan naa ci su ma teeloon ñëw tey dañ fi am match bu bu rëy rëy waaye dama fanaanee joué bi enchaîné dawal ñëw kon doon impossible waaye maa ngi la ciy gërëm bu baax a baax son excellence monsieur le maire monsieur le maire monsieur le maire yéen a ñu fuumal kaay yéen a fi ñu fuumal kaay est-ce que boo ko defee da koy gën a gën ana xaali xaali dama ci kaay yére ka la ilaha illallah te ngeen gis loo musul gis ana góorgóorlu poursuite toppal ma xaali ba ngay wàcc seen bi toppal ma xaali ba ngay wàcc seen bi deuxième si bi mën na lu ne mooy monsieur le maire waaye merci beaucoup monsieur le maire xam nga deuxième si bi mën nañu ne ma ne may leen ko mu góorlu waay Samba xaali moo sol ne noir ma ni teg leen ko poursuite deuxième si bi mën na lu ne jël leen xaali waay ku kontaan ci maire bi ku ma ko tàccul yàlla na nga am alal bi bare vous savez monsieur le maire pour parler à la jeunesse il faut avoir l'esprit clair l'esprit sain et c'est très important la jeunesse a besoin de vous ak lu mën a xew rek war nga mën di wat ci seen bëgg-bëgg de 25% xool ñu leen jëmale kanam te ñoom bëgg nañu football bëgg nañu sport dafay dundal nit donc staff bi yàlla na fi Sadio Mané génne yàlla na fi futur Papis Demba Cissé génne ak ñeneen un message pour les jeunes su ko defee mën naa di jongale xaalis fee mu ne mën naa di dugal bal bi foofu mënu nekk yéen daal da ngeen ma yaakaar di fen loo mën na nekk wala mënu nekk dina leer. Merci beaucoup. La jeunesse du département de Podor, la jeunesse de la commune de Koundane. Aujourd'hui, c'est un grand jour. C'est une fête de la jeunesse, mais en hommage au professeur Mamadou Gaye Di Kao, qui a tout donné à la jeunesse. Et nous sommes en train de perpétuer son œuvre. Wally, stade bi Macky Sall moo ko tabax bu mu ko tabaxee conseil municipal bu Niandane ni Kao Gaye lañ koy tuddee parce que Kao Gaye moo dugal sport fii ci biir Niandane. ngeen di sant président Macky Sall ngeen di sant président Macky Sall moo bàyyi xelam ci jeunesse bi moo nu sant nu jàppale leen seen bëgg-bëgg mooy sunu bëgg-bëgg lu ngeen bëgg noo leen ci jiitu inshallah ma leen di ñaan ngeen jàppale seen morom bi parce que mooy seen ambassadeur
jàppale leen ko soutenir leen ko ànd leen ak moom bëggee gi faire maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant. tant leen ba monsieur maire waay tant leen ba monsieur le maire waay merci beaucoup au président de la République comme ni nga ko waxee moo def lii ah def na lu rëy dugal na bii bu rëy kon nag ñaan jërë ngeen jëf ñu xool lu ñu dugalee mag bi xam naa sax dañ ma yàkkam di fem la waaye nag xaaral ma jéem rek merci beaucoup son excellence mooy balax leen ma xool nu ma dugalee lii balax leen Fallou dugul jàpp na léegi lu ngeen bëgg dafa war a dugg par force ay dam la
Keep
Ah, ça c'est mon papa. Wally yaa ngi ci jàmm ba. Wally na nga ne ci jàmm bu wóor. Wally bu jeexee jeex na ah. fu mu nekk nii réew mi wàcc na. nga ne. fu mu nekk nii. non j'ai pas compris. mani fu mu nekk nii réew mi wàcc na bu jeexee jeex na. est-ce que xam nga benn affaire. waaw. commencé gul. waaw waaw. ma ne. fajal fii waay nga yëngu. waay. waay. waay fii neex na waay. waay dëgg bi neex na waay. ay man bëgg naa fi de. est-ce que fii am na ay taximan amul de am na ay ñuy dawal Jakarta ah attends mon commandant monsieur le maire j'offre 10 Jakarta naa la jox 10 Jakarta 10 nga tànn ci jeunes yi ku la neex ko jox 10 Jakarta d'accord comme ça Jakarta man yooyu gis nga 10 Jakarta yooyu kenn day fexe jëndal keneen Jakarta du noonu biir këram mu liggéey ba jëndal keneen Jakarta je vous dois 10 Jakarta maa sof maa yokk nañ ko affaire bi yow la waay. Good to hear.